waaw man la Cheikh Fall man maay borom garage bi man maa nekk fii accident bi sama kaw la dal ñu siy sant yàlla bu baax nag ndax mënoon naa gën a métti waaye lii la suñu borom dogal waaw. mën nañoo xam lan moo sabab lakk bi ak kañ nga nemmeeku place bi mu ngi tàkk. waaw sama benn employé moo si doon liggéey bi muy liggéey nag réservoir dafa bëri gasoil peinture bi laal ci réservoir bi ba biir wàcc mu def étincelle nag bi mu explosé nag l'oto bi tàkk xam nga gasoil bu tàkkee day tas bi mu tasee nag ca laal la benn oto bi waaw moo waral ñaari oto yi tàkk non kenn gaañoo ci moom vraiment ñaari oto la ak benn caisse frigo waaw démb lañ fi ñëw dañ leen doon defar waaw. ginnaaw loolu aussi jël nañ ginnaaw loolu aussi bu ñu dégloo léegi chef de quartier bi ak délégué quartier bi yëkkati ay kàddu yi bu ngeen nekkee fii nii si pàcc bi ba tey ñi ngi doon bëgg ak yéen ngeen jóge fi dem nañu police dem nañu maire mu jox leen benn papier ñëw nañ wan nañ leen ko ñu leen di topp ñaari at ngir ngeen jóge fi waaye dafa mel ne boobu ba tey yow da ngaa toog rek ni doo fi jóge mën nañoo xam tuur yooyu non loolu moom c'est faux li may wax média la nekk dañ ko seeraan ñoom kenn ku ma si ñëw ci man jox ma benn papier bu wanan da ngeen a bëgg ñu jógee fi amul problème mu mbedd mi lañ doon wax oto yi ñuy baar ak yooyu yàlla def na léegi dem nañ ba bu ñuy taxaw dañuy bàyyi mbedd mi pour fu nit ñi jaar loolu lañ doon kaas amul benn yoon bu mu ñëwee ci man nag na ma kayit bi maire ma ko jox loolu moom c'est faux loolu moom taxawul wax na tamit ni borom kër gi demoon na ba xuloo ak yow bëgg a nangu këram yow nga lànk ni doo ko génn non loolu itam c'est faux loolu moom amul fenn nit mënut a moom këram soxla ko jënd ko ay millions mënuma génnal ma ne ko du ma génn loolu mënul nekk loolu c'est impossible. ndax dafa am ay jafe-jafe yu ngeen mas a am ñoom ak waa koñ bi am de. waaw comme noonu rek comme sa jikko sénégalais rek comme garage moom bu xasee nekk si koñ daanaka ñu ko mën a supporter bëriwuñ ay tout tànk fi nekk ñun ñu fi nekk daanaka kenn ku ci am ñeent fukki at nekku si ku ci nekk da ngay xëy bëgg loo yóbbul sa njaboot loolu moo ñu fi indi ñoom ñu koy wax ñëpp ku ci nekk peut-être am nga doom ci àll bi wala am nga fa jarba wala nga fa leneen xamoo ci yenn condition la nekk ku sañoon tey sa kër da nga koy jënd wut sa garage ubbi fa di liggéey comme il faut amul benn problème kon buñ diggee fii ñun dañuy daan suñu doole rek waaw comme ñoom itam instant tourné comme affaire dafa urgent nii il fallait que ñoom it ñu toog waxtaan parce que ku ci nekk tey bi nga diggee ni ñëw nga ak pression ñëw nga ak dal exemple yàlla def na sutura ba lépp fay nañ ko si jàmm ak salaam kon il est temps nag ñu toog ñu xool nuñu bonne solution lañ mën a trouver pour mën a avancer si projet boobu non c'est la première fois moom fii léegi ma def fi 3 ans incha allah sama benn xarit moom ko luyee contrat la non loolu moom garaaw. bi nga fi nekk aussi na amoon nga autorisation buy maire wala préfet wala dara koo xam ne jox nañ la ndigal ngir nga samp. non borom kër gi laa waxal rek mu jël kër gi luyee ma. ba ci délégué de quartier aussi. non ba léegi moom itam comme noonu. mosoo leen a toog waxtaan. non. ñu ngi lay jaajëfal di la mos. incha allah jërë ngeen jëf ndax gis naa seen taxawaay baax a baax. waaw bi affaire bi amee ñëw nañ bokk ak man naqar bi kon maa ngi di sant bu baax a baax ku lim nag da ngay juum bu mu ne maa ngi sant waa koñ bi rek maa ngi sant ñëpp mboolem ku ñëw ànd ak man naqar rek maa ngi lay sant bu baax a baax maa ngi di sant bu wér. oto bi frigo la woon frigo jën la woon waaw oto bi lii la yàlla dogal oto bi ñu ko jëndee avant ñu def dara fii la njëkk a ñëw kii moo ko fi indi fii la njëkk a ñëw moo ko tàmbali defar ba mën a neex a xool ñu yóbbu ko liggéey si 1 mois ñëwaat pour bëgg koo gën a jekkalaat pour mu gën a neex a xool xam nga ñun moom dañoo nekk nit oto dañoo bëgg lu nekk mu gën a taaru loolu dong nga leen ci jublu woon démb si heure bi lan finaliser lépp pour li ñu war a def ñu def ko quoi par yàlla dogal ñu tey ci heure bi ñu woo ñu ne ñu li am na. benn oto la wala. ñaari oto fi tàkk waaw. waaw oto bi mun maa xëy ma ne temps la quoi oto bi kii moom ma ko jëndaloon lu bon def na ci 12 millions. mais oto yi xam ngeen limite. benn oto bi rek laa la wax. benn oto bi rek di def na ci 12 millions nga doog a def sa yeneen kalmañangaan yi nga ciy def waaw te da bala ngaa jënd oto xam nga mënoo jékki-jékki ak génne 12 millions liquide dem jëndi oto faa nga am foo jaar yenn saa da ngay def yaa ma gën a xam am na loo xam si mënu ma ko wax ci kaw waaw noonu ngay foofu ngay jaar am say xarit yu lay teg loxo am say rakk yu lay teg loxo nga dem jëndi oto nga xamee ne liggéeykat nga da ngay liggéey di dóor dàq di fay di ñëw oto bi defagut liggéeygut 3 mois yu mat. yaa ngi doog a ñëw dépanner ci place bi wala yàgg nga fay. fii yàgg naa fay ñëw du benn at du ñaari at ay at la man oto bi danaañ ko defar ba mu génn te du ma fi teg sama tànk kii moo yor lépp dama koy woo téléphone rek ne ko defal lii waxal lii bu xaalis jotee mun ma dugalal ma dugal bu jël si oto jotee ma woo chauffeur mu ñëw jël si ko oto bi ñëw na fi ba génn benn yoon laa fi teg sama tànk noonu la demee. léegi lan ngay wax ki nga ko joxoon ak ki la ko doon dépanner. ah loolu moom suñ biir la rek après ñun suñ biir loolu lu ñuy wax ci kaw suñ biir la après ñu xool nu ko lijjantee rek.
waaw kontaan ci yéen rek waaw noonu la ñoo faral ay weer ñu ngi ci doon dox ngir waa koñ bi déborde bu fi am ak mbedd yu fatt ñu bëgg ko fee jëlee mu tëñu man nag wax dëgg yàlla en tant que chef de quartier ñëwoon nañ ci man bi ma ñëwee ma ñëw ci garage bi wax ko bi ma ko waxee wax dëgg yàlla déggalu ma jógee fi dem commissariat Guy Mbind bi ma demee wax ko ñoom ñu ñëw xool ko bi ñu ko ñëwee xool ni ma da ngay dem ci commandant bi ma demee ci commandant déplacé boppam ñëw bi nga ko xoolee ni ma lii kat du seen liggéey ndax voie publique da ngay dem mairie bi ma demee mairie déclaré ko ñu ne ma da ngay fay 3000 ñu defa bindal la demande bi defe naa moo nekk nii mu ngi nekk le 21 6e mois 2026 ma déposé ko mairie pour ñu war a ñëw jël leen fi waa koñ bi guddeeg bëccëg dañ daan ñëw ci koñ bi di ko réclamer kenn mënatu fi woon a jaar mbedd yi nga xam ne sax dañ fi daan jaar oto mu fatt complètement dem naa mairie lu mat 5 fois ba 6 fois barki démb laa ci mujj wax ak Dieng mi nga xam ne moo ko yore moom lañ ma boolee lan bi ma ko waxee mu ne ma ki yore demande bi dafa nekk séminaire ñëwagul bu ñëwee far yàlla dogal lii ak dogalam xanaa di ci jéggulu nag sëñ Thierno ndax parce que bi ma ciy dox lii tàgguma ko ci woon waaye nag dama xam ne moom rek laa ko doon doxal jublu ci woon lu baax rek da ko ci doxal kon maa ngi ciy tuub di ko ci jéggulu ci ñàkk gi ma ko ñàkk ne yëgal waaye nag wax dëgg yàlla daal di xamal waa koñ bi ni demande bii man maa ko def mairie mu ngi nekk le 12 2e mois 2026 ndax parce que kenn ku ne da nga doon ñëw sama kër guddi ak bëccëg jàpp ni jéemuñu ci doxuñu ci te dem naa police dem ci ànd ak commandant ñu constat ko ma dem mairie demande baa ngi nii kon autorisation bi maanaam dañ ko loué kër gi yàlla dogal na ki ko loué kër gi bi mu amee moom problème bi fi nekkee avant mu ñibbi Espagne bi mu ñëwee wax ma ko jox ma convocation bi man maa ñëw jox ko convocation bi fekk boobu dañoo am problème ñoom ñaar ma yëkkati kër bii photocopier ko jox ko ne ko yow de yaa ko loué muy papsi la te da ngay dellu waaye nag yaa ko loué te garage bi waa ko ñu leen mënatu fee nekk ndax parce que da leen a yàqal lu bari fatt mbedd yi depuis boobu ba léegi amuñu benn solution depuis booba lay mën na war a léegi mat 2 ans at ak nanga mën na ko 2 ans yi war naa mat booba léegi ñu ngi ciy dox demande bii maa ngi ko bindal 21 deuxième boobaa léegi 7 mois la demande bii boobaa léegi 7 mois la kenn tontuwuñu ci kenn wuyuwuñu ci waaw d'accord def naa benn nag muy tàgguma sama kilifa muy sëñ Thierno ndax waroon naa ko rendre ko ndax léegi nee na war nga ko wax waaye nag damaa jàpp ne li ma ci doon liggéey moom rek laay liggéeyal ndax moom lañ fi nekkal kon ñu ngi koy jéggu lu baax te wutu ko tuubal. léegi xew-xewu tay bi lan moo ko waral lan moo taal place bi. xew-xewu tay bi man damaa génn ndax moom mais bureau laa yendu bi ma ñëwee ba julli tisbaar fi may jullee bay añ bay pare bi may dugg sama néeg laa seen saxaar ak kalaatema bi ñu ne lakk la ma daw ñëw muy garage bi non wax dëgg yàlla xamuñu ko ndax parce que ma fi dama jikko baa wala seeg muy kalaate non waa koñ moom ndax parce que bi ñu koy taal bi ñu tàkk boobu ñoom ñu ngi fi di liggéey suuru liggéey la ñu ngi liggéey du guddi heureusement nag ñu ngi sant yàlla ndax parce que bu doon guddee mën na ci tuumaal waa koñ bi kon ñu ngi sant yàlla ba nga xam ne nag bëccëg la metti na lool nag di ko masawu ndax parce que alal bi mel nii ku ko yàqule kenn yéewu ko kenn mu ngi dëkk Umul Xuraa la dëkk ba ci mbalem Touba mii Abdou Fall mii mën na ci seere sama naataango la bi mu ñëwee di ko wax ànd ak mbuuru bi bale da ko ni demal fu la neex borom kër gi bi mu ko waxee da ko ne oto yàqulu fi dara te mu ci ñëwee mënta liggéey mënta def dara kon ñu ngi koy jégg lu baax daal di demande sëñ Thierno moom it bés ni ki tey kon mbir mi teg nañ ko ci loxoom mbir mi daal buñ sañoon moom mu déplacé wu seeti faneen fu mu dem wax dëgg yàlla loolu mooy jàmmatu waa koñ bi loolu la waa koñ bëgg te ñun wax dëgg yàlla bëgg waa as koñ bi ak koñ bi jëndewuñu ko dara jàppaluñu ko dara lu koñ bi bëgg moom lañ bëgg luñ bañ moom lañ bañ te ñoom liñ bëgg mooy na fi jógee seeti faneen fu mu dem loolu donc laal ma si ñitte waaw léegi yéen bi ngeen ko waxee yooyu yëpp lan la indi comme argument ba tax ba léegi nag borom kër gi bëgg mu ne waa koñ bi bëgg mu ne moom li ngeen jàpp ni mooy doole moo tax waa koñ bi bëgg mu ne borom kër gi bëgg mu ne ba pare non argument bi moom jàpp mu ne am na doole ndax parce que bu dee doole waa koñ bi ñoo am doole bu dee doole koñ bi ñoo am doole ñoo yor poor koñ bi xañ na ci maslaa ak sama kaddu ak déggal ma ak cër bu ñu ma jox moo tax ku ci wax ma leen ne demal toog da ngay toog ndax bas ga gaa yi nii jàkkaarloo moom kër man na ma waajur barki dem bi mu ñëwee ci man di wax dama ko demal toog dafa dem toog te sama waajur la man dama jàpp ni bu amee fu muy sukkandiku kon mairie moo sàggane affaire bi ba tax mu am fit wala doole ji ndax parce que bi ñu ko demandé bu aman semaine rek mairie jël kër bi ñëw jox ko autorisation ni ko na fi jógee bu fi jógee mu ñëw lenge jël ko yóbbu lii du am borom place bi actuellement war na fee nekk ndax parce que man bi mu lakkee léegi gisuma ko wax dëgg yàlla wax maa ngi jégalu bu baax nag tey tuub tey gën a feddali kóllëre ak suñu waa koñ di leen sant bu baax di leen gërëm seen taxawaay wax dëgg yàlla awma seen fay di sant mag ñi fi nekk ñëpp ndax parce que affaire bi yàgg na te ku ci musa wax bu ma la nee demal toog da ngay toog te ñoom ñëpp samay waajur lañ di sant sama naataango chef de quartier yi ñu ngi ñuy toog wax dëgg yàlla bi am amee ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ko ak ñun di sant nag sappoor ndax parce que bi ma leen wooyee dañoo déplacé wu